waaye Useynu moo gën a niru yonente bi di tàmbale ci dënn bi jëm suuf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon leen lool ñoom ñaari sëtam yooyu imaam Ahmad nettali na jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni benn bis danoo toog yonente bi ñëw fi nun bi muy ñëw mi ngi ànd ak Asan ak Xuseyn kenn ki mu tungoom ko ci mbaggum ndijooram ki ci des mu tungoom ko ci mbaggum càmmooñam yisaa mu geesu foon kii yisaa mu geesu foon kee ba agsi ci nun benn waay ni ko yonente bi ñii de dafa mel ni da nga dina bëgg lool yonente bi la mu ca teg mooy ku leen bëgg rek bëgg na ma waaye ku leen bañit nag bañ na ma Tirmisi yu ba tey nettali na jële ci Abu Saïd al Ashaj mu jële ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu wax ni laaj nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kan ci sa waa kër moo la gënal mu wax ni Asan ak Xuseyn yonente bi daana def léeg-léeg mu ne wool leen ma leen mu woolu leen ñoom ñaar ñooñu bu ñëwee mu di leen fóon di leen taf ci boppam Anas wax na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana romb ci kër néeg Fatima lu mat juróom benn weer bu masaa di génn bu julli ji fajar bu fa rombee day wax ne assalaatu yaa ahlal bayti assalaa yaa ahlal bayti julli jot na yéen waa kër gi julli jot na yéen waa kër gi daal di jàng aaya bi sunu borom wax ni innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira aaya boobu sunu borom di wax ni yàlla lim namu ci yéen mooy dàqal leen bépp ñaawte bépp bakkaar yéen waa kër gi te dafa leen a bëgg a laabal ak laab Tirmisi yu nettali na jële ci Saabit mu jële ci Albarra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa gis Asan ak Xuseyn mu la gis dafa wax ni yàlla ñii de sopp naa leen nanga leen sopp boroom as sunanul arba ñeenti sunna yépp nettali nañu jële ci xadiisu al Xuseyn ibnu Waaqid mu jële ci al Burayda mu jële ci baayam mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis def na doon xutba ne kii see Asan ak Xuseynu ñëw ñi ngi sol ñaari mbubb yu xonq mu mel ni daf leen a ëpp ñuy dox di fakktalu yonente bi wàcc ci mimbar bi ba ñëw gàddu leen daldi leen di teg ci kanam bu mu leen tegee ci kanam dafa wax ne sadaqallahu alazim yàlla day wax na dëgg ni wax ji mu wax ni innama amwaalukum wa awlaadukum fitna seeni alal ak seeni doom day fitna la yàlla day wax ni dëgg ndax bi ma xoolee ñaari gone yi ñuy dox di fakktalu jéem a muñ waaye mënuma koo muñ ba dama mujj dog sama waxtaan yëkkati leen Tirmisi nettaliwaat ba tey jële ci Ya'la ibnu Murra mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Xuseynu minni wa ana min Xuseyn Xuseynu ci man la bawoo may itam ci Xuseynu laa Xuseynu ci man la may itam ci moom la wax na ni ahabba allahu man ahabba Xuseyna yàlla day bëgg na ku bëgg Xuseyn wax na yit ni Xuseynu sibtun min al asbaab Xuseynu ab sët la ci sët yi Abul Xaasim al Bagawi jële ci Abu Saïd mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni Xasan ak Xuseynu ñooy sangi waxambaane aljanna ñu ca dul ñaari doomi ndey yi mu Yaxya ak Isa rek ñooy seen sang ñoom ñaar ñi imaam Ahmad jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni benn bis dañu doon julli gee yonente bi dinu jiite gee saa bu sujjootee Asan ak Xuseynu dal di tëb yi war ci kaw gannaaw gi bu siggee da leen di wàccee ndànk teg leen ci suuf bu sujjootaatee ñu defati noonee ñu defoon ba nim jeexale julli gi
daal leen di yëkkati teg leen ci kaw poojam. Abu Hurayra nee na ma ñëw ci yonente bi ni ko teema leen delloo ci seen yaay. ne bi ma waxee loolu mu melax ak melax boo xam ni dafa melxati melax bu leer, yonente bi leen gaaw leen dem ci seen yaay. nee na leer gi dafa sax continuer ba mu dugg ci seen yaay, leer gi doon a arrêté. loolu bokk ci seen ngëneel. Abu Daawud at-Tayaalisi nett li moom itam jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne damaa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ci Xasan ak Xuseyn ni ku ma bëgg na bëgg ñaar ñi. Sayyidna Xuseyn radiyallahu anhu jamonoonte na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni fi yonente bi jógee ànd ak gërëm ko, mu am ngërëmam, waaye nag booba gone la. Abu Bakar radiyallahu anhu daan ko teral di ko màggal fonk ko lool. naka noonu Omar ibnul Xataab di ko teral di ko màggal fonk ko lool. naka noonu Usmaan bun Affaan noonu la ko fonke woon moom Xuseynu di ko màggal. Xuseynu ànd na ak baayam nettali ci moom ay xadiis. xare yi baayam xare ginnaaw yonente bi yépp ànd na ci ak moom, muy ci waqaatul jamal ak waqaatu mawqiatu as-Siffiin. Xuseynu doon ku ñu màggal, doon ku ñu wekk, mu doon ku ànd ak baayam di ko topp ba ni ñu ko reye radiyallahu anhu. bi xilaafa gi ñëwee ci loxol Xasan dem ba bëgg jàmmoo ak Muawiya, bëgg a jaayante ak moom, wàcc xilaafa gi jox ko loolu yi dafa doonoon lu diis ci Xuseyn. xalaatu Xasan boobu jubutoon ci moom, daf ko soññoon sax ci xeex ak waa Shaam. waaye Xasan ni ko wallahi li ma ittewoo woon mooy amub néeg bu ma la dugal, tëj bunt bi ba ba may noppi ci lii may def. bi Xuseynu gisee loolu yi Xasan dogu nag, moo tax mu ne cell daldi cay génn, waaye rekk dakkul. bi xilaafa gi demee ba nekk ci loxol Muawiya radiyallahu anhu, Xuseynu ak Xasan ñëpp daanañu ñëw ci moom mu di leen teral teraanga ju mat sëkk, di leen yaatal, di leen jox, di leen may gu rëy. am na benn bés mu jox leen 200 junni ni leen jël leen ko, man mi may doomi Hind te kenn du leen ko jox ku dul man. waaye foofu Xuseynu moo tontu ni ko na nga xam ne nag joxe bii ngay joxe nag joxoo ko ku nu gën. bi Xasan faatoo it Xuseynu daf daan ñëw ci Muawiya at mu ne mu di ko jox, di ko teral. Xuseynu bokkoon na ci armo bi nga xam ni ñoo xeexi woon ca al-Qistantiniya ànd ak Yazid ibnu Abi Sufyaan, Yazid ibnu Muawiya ci atum 61 ci gàddaay. jamono bi Muawiya demee nag ba joxe ndigal ci bëgg fee teg doomam Yazid, bëgg mu wuutu ko, Xuseynu moom yi bokk na ci ñi gàntaloon jaayante googu yi mook ibnu Zubayr ak Abdurrahman ibnu Abi Bakar ak Abdullahi ibnu Umar ak Abdullahi ibnu Abbas. Ibnu Xaldun dafa nettali ci ab taarixam jële ci ibnu Jarir at-Tabari mu wax ni Mughiratu bnu Shu'ba radiyallahu anhu, kenn ci saxaaba yi la, dafa ñëw ci Muawiya fekk am jaxase gu ñu leen jaxase ci woon ko ne ko dafa doyadi ci la muy def. mu ñëw jéggalu si ba Muawiya jéggal ko, waaye nag bëggoon koo folli, bëgg a fal Saïd ibnul Aas. waaye ànd nooy Mughira wax Mughira ni ko Muawiya boo wëtuwul dana la folli. mun leen defee ndànk dal di sàkk pexe. Mughira moo sàkk pexe dem ci Yazid ibnu Muawiya